waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi dafay laaj nag bayit bi sëriñ bi di wax ci xoqa minhum murabbin bi xaalin waxdaha abadan minhum murabbin muraqin bil ishaaraati. waa dafay wane ne suyuxu tarbiya yi dañoo wuute ci anam yi ñuy jaar ba tarbiya nit ki defar xolam. am na ñoo xam ne bi xaalin waxdaha abadan ci lañ lay tarbiya bil xaal nag ñi gis fi tasawuf xam nañ ko. xaal bi faaw mu am tarabut seen diggante ñoom ñaar, xaalul murabbi ak xaalu man yatarabba seen ñaari xaal faaw moom connexion bu dëgg bu leen mën a boole xaal tarbiya ko ca minhum murabbin bi xaalin minhum murabbin muraqin bil ishaara nga xam ne dana tarqiya nit ki baabu tarbiya ko bil ishaara ci yenn mbir nga xam ne du caagale benn anam képp lañ yor di ci tarbiya ku ne. loolu sëriñ bi sax mas na woo juñ ci benn xissa boo xam ne gën naa yaatu li waaye lii mën naa dugg ci biiram su mu waxee woon ne nit la yàlla jox xel bàyyi ma yàlla xañ ko xel waaye bàyyi ma yàlla xañ xel moo gën a neex a wàññi maanaam moo gën a neex a sàmm te li yàlloon mooy nit ki am xel moo war a gën a naqaree sàmm. nee la ko war a mooy bàyyi ma wenn yat rek la sàmm bi yor di leen ci xaj ñoom ñëpp bu dee nit ñi kenn ku ne ak yatu boppam. loolu mooy nit ñi dañoo wute ci tabaaya wute ci ay nature ni leen yàlla bindee ku ne rek ak maa yasluhu la kenn ku ne ak la yëbe la yàlla ci moom kenn ku ne ak la koy defar. léegi boo fee nag cheikhu tarbi cheikhu murabbi bi nag muraqi bi dana dajale ay melokaan yu bare yoo xam ne kenn ku dikk rek dana seet la yàlla ci yow mu jëflante yow te comme noonu rek ca na yàlla ci yow. mu yoo xam ne wal kullu min jublati saadaati zu rutubin yakfil murida maridan daa xawayaati marid maanaam mooy dañ ko illaax jublu ci seytaane. marid mooy man yata maradu ala ahkaamillahi taala ko xam dafa féttéeru ci tere yàlla yi di ko def na mu ko soobee féttéeru ci ndigal yàlla yi di ko sàggane na mu ko neexee. kooku nag la ne nag wal kullu min jublati saadaati zuuru tobin mais mboolem sang yi may tagg nii yëpp day borom daraja yu kawe la ñoo xam ne murid bu ñëw aju ci ñoom jaayante moom jël si wérdu mën nañ laa fegal pexey seytaan ak saxam ab yàqkat wala taala axam bi si waab. Ali Mourtada TV, la télévision